sant yalla bu baax di julli ci yonent bi di gërëm yow yëpp di balu ak di bal ñëpp ak ci wa Fatick nek mère médecine des fois ñu xaar la waxtu wo du ñëw wala am ko soxla du la gis loolu lépp nag bu amee bés bu mel nii dañ ciy profité pour bal ñëpp ak di bal ñëpp li ci des nag mooy di ñaanal nawet bi nga xamante moom la nekk ya nekk nawetu jàmm ndox mu bëri te loore yàlla def lépp lu ñu béy mu am njëriñ tey ci guddi nag xam ngeen ne dañu dugg ci campagne électorale ñuy ñaan nag ñun ñëpp waa Sénégal la nañ ci dugg ci jàmm jeexal ko ci jàmm lépp nekk waxtaan ñuy ñaan nag yàlla may ñu ndam parce que ndamu benn bokk yaakaar ndamu président Macky Sall moom mooy ndam loo xam ne day tax Sénégal continuer di jëm ci kanam ñu ngi koy ñaan di ko ñaanal nag ñëpp di ñaan nag leneen li ci ne mooy ay mbir moom boo ci nekkee da ngay respecté charte bi nga xamante moom la ko tënk campagne électorale du affaire xeex politique du affaire xeex da ngay convaincre nit ñi nit ñi am ci yow yaakaar jàppale réew mu mel ni Sénégal nag comme ni ko imam waaye léegi jàmm la laaj ne ñëpp nekk ci jàmm te xam ne bu ñu ballante ak nekk ci jàmm li ñu bëgg ci réew mi dëgg ñu ñaanal nag njiit réew mi président Macky Sall ak njoboto yàlla defal ko jàmm yàlla kattanal ko ba lépp lu mu bëgg ci réew mi ci lu ko jëmale kanam yàlla.